Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm vendredi 25 août Ousmane Sonko ginnaaw rek ba nga xamee ne arrêté nañ ko jamono yi ndaw ñi moom ñi ngi fësal seen naqar bu baax rek ni ki démb rek li xew fële nga xam ne mooy Touba ñu gis rek bi nga xamee ne rek train bi daal dinay teer foofu ndaw ñëpp génn di wax rek libéré Sonko nekk noonu it ñu daal di gis benn marche boo xam ne rek marche nawetaan la woon stade ba dafa mujjee rek li takk der daal di dóor grenade lacrymogène ba ndaw ñi tas lu waral loolu rek mooy ndaw ñi libéré Sonko lañ doon sàkku ba tey jii rek ci vendredi 25 août bi ba tey fële ci stade bu Amadou Barry bu Guédiawaye yaa ngi gis ndaw ñi nii dañ fa fees dell li ñuy wax nag mooy Sonko namoon naa la moom la ñëpp di wax mu mel ne rek ndaw ñi jamono yi seen xel Ousmane Sonko moo ci nekk donte rek mi ngi ci hôpital principal ngir ab grève de la faim boo xam ne moom lañ amal mu toll ci 25 jours nekk tey jii vendredi 25 août bi kon daal mi ngoog ndaw ñi foofu la ñu jëlee fi mu toll nii ginnaaw ba nga xamante ne ñu ngi doon def ay manifestation beneen combat bu bees la ñu indi rek mu mel ab challenge lañ ko def boo xam ne rek fu ñu regroupé moo xam ci tefes bi la wala rek ci stade wala ci lamb ji dañuy yuuxu Sonko libéré Sonko kon libéré Sonko jot na parce que rek moom mooy candidat du peuple